asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara welcome to Sportcast 221 le podcast du sport au Sénégal man maa ngi tudd Mamadou Ndiaye aka Big maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye aka CJ what's up. waaw asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi ziar ñëpp waaw di leen nuyu waaw ñu ngi waa podcast 221 ñu maa ngi nuyu ñëpp quoi waaw. And next we have Momo Silla aka Just Silla, you know. What's up, boy? Salam sama gars yi maa leen di bëgg di leen ziar di leen welcome back ci suñu épisode Sportcast 221. léegi nag ñoo ngi ci Sportcast 221 nga xam ne dañuy nekk di traiter sujet yëpp ci sport surtout wàllu football mais daanaka sport yëpp la ñuy traiter quoi soo defee tey moo nekkoon suñu first episode ñu bëggoon a wax ci first point bi nga xam ne mooy jëm ci match Realu démb bi donc Real démb moo gagné Super Coupe UEFA bi moo door Atalanta 2-0 bon. nekkoon na match bu intéressant premier match de Kylian Mbappé au Real Madrid si la yow noo gisee match bi loo wax si waa Real daa mel ne taxaw nañ de. Oui final démb bi ça a été match bi neexoon na boo xool bon première minute moom daanaka ñaari équipe yëpp newoon ci match bi mais genre gis naa ni bon Lookman doon na def quelques différences Vinicius aussi de côté de Madrid voilà première mi-temps bi jeexee 0-0 n'est-ce pas mais boo xool deuxième mi-temps bi aussi tamit Bellingham def na ci différence bon finalement tamit équipe bi gën a mérité moo gagné Mbappé aussi premier match am gis nañ ko ça a été mais bon xam naa am na yu xaw a des quoi mais xam naa mooy loolu commencement saison bi rek la xam nga premier match aussi c'est normal mais donc am na ci premier bi donc ça va quoi CJ yow loo ci xalaat. non démb match bi tàngoon na neexoon na Real bi ma gis nii ñoom mu tëddee de Real démb match bi neexoon na trop quoi ba pare gis nañ comme tab rek ñu ngi koy defee comme tab premier mi-temps moom sooy xool bëri woon sax ay occasion moom def ñu bëri mais deuxième mi-temps yi ñëw. gérer fat ñaari dem toog jël coupe bi ñibbi nice comme dab rek mais ren moom du yomb ci kenn moom li ma gis nii muy ram di ñëw Real Madrid narul yomb téye de waaw. man moom franchement match bi ñëpp xamoon nañu Real day gagné parce que Atalanta moo dooroon Leverkusen mais xamam benn match sec. boo xam ne benn match kese la amul aller retour nangam sangam boo xam ne premier match Mbappé et cetera expérience bi Ancelotti am man victoire Real bettuma donc Real moom jarul ñëw fi nekk fii di ko tàgg naan non Real mii li mu fi def ndax benn victoire Real moom xamoon nañ ne moo mën Atalanta mais nag man li ma doon xool mooy ba xam Real nan lay jouer comme que léegi Kroos nekkatul ci milieu bi mais li ma gis des na donte bon Bellingham démb grand match la def mais da ngay gis ne Real day am difficulté pour initier jeu bi quoi parce que sooy xool Courtois day yor bal normalement su fi Kroos nekkoon Kroos mooy ñëw jëli bal bi comprendre ñu commencé action bi ci suuf mais Courtois ay bal yu gudd rek la doon sànni ndax tàmmaguñ loolu quoi donc Kroos moom dina leen manqué trop mais nag Kroos moom dina leen manqué trop mais nag xam nga Real comme que talent yi ñam yëpp te joueurs yëpp ay athlètes lañ dina metti moom pour yeneen équipe yi ñu téye leen mais franchement bon nekkuma fii di tagg Real parce que c'est normal mu door Atalanta mais ñëpp xamoon nañ ne Real dina nekk problème pour yeneen équipe yi donc. mais c'est vrai moom dëgg la ci Atalanta. genre Real Madrid moom mu door Atalanta bettul kenn mais lii tamit final rek lay doon de même su Atalanta ñëwoon door mun na nekk ndax final Europa League bi ñëpp yaakaar ni Leverkusen door n'est-ce pas léegi Atalanta lu man ñëw def nga di maamu match waaw Atalanta ñëw jël mais ça ira
nga ne lan Lookman moo def nga ni match démb nga wax. non Leverkusen match Leverkusen démb moom Lookman man gisuma ko ci terrain bi. non mais man li may wax kay mooy Atalanta même su ñëwoon dóor Real Madrid mënoon na nekk ndax final lépp mun na xew quoi tu vois mais à part ça Real Madrid kon ni nga ko waxee de si manqué na benn milieu terrain boo xamante ni ñëw jël def collant quoi day ñëw jël bal bi pousse jox ko gars yi nekk ci kaw mais loolu ça ira avec le temps na ñëw de ndax ñoom am nañ talent mi tamit sooy xool milieu terrain Camavinga su ñëwaatee su jógee ci blessure bi waaw mais Modric sax tamit Modric mun na ko def loolu dara ci Real Madrid équipe bu toll ni Real Madrid. Modric xam naa ci commencement bi nii rek mais fii ba novembre suñu eggee novembre foofu la ñuy commencé tagale match yi dóor rek nice. non man moom Real ma gis démb moom du ma ni genre ok Real démb moo waroon ñëw def match gagné quoi parce que genre seen équipe moo gënoon taxaw parce que boo xool du côté d'Atalanta sax genre am na ay joueurs yu manqué woon Scamacca néew fa woon Zaniolo bu ñuy jënd aussi kooku dafa blessé woon manqué woon nañu ay joueurs quoi Koop Mainers mu ngi noonu tamit joué wul donc Real moo gënoon a taxaw ci côté yëpp moo waroon jël coupe bi loolu bett nañu comme ni ko Big waxee mais en même temps match bi intéressant woon na quoi man je pense que Atalanta dafa doon joué ak maanaam gëmuñu woon seen am na lu desoon quoi. non Atalanta mënul door Real ci match bu mel nii de. même lu mu mënti football. match bi Real daa man genre match bi da koo gën a diis trop franchement. mais comme ni ko Sidy waxee rek finalement final ku ne mën na gagner c'est que Real démb côté yëpp dafa taxaw mais Atalanta boo xool côté yëpp taxaw. loolu daal laa gis ne mooy différence bi parce que Atalanta tamit bu taxawoon ni carrément Atalanta équipe la de mënoon na dugal de bii rek da leen teewoon mais defe naa bu taxawoon ni du ñàkk ñu am bii. yaakaar naa ne Camavinga su fekkoon blessé wul kon Real du joué nii quoi Real 4-3-3 bi mu teg dafa offensif ba mu ëpp si sama opinion nag parce que da ngay gis ne daanaka amuñu milieu bi ñoom ñëpp dañoo nuroo style de jeu quoi comme sooy xool Valverde ak Bellingham ñoom dañoo offensif ñoom daanaka Valverde année bi Real di njëkk a jël Ligue des Champions bi 2022 moom ailier la doon football te daanaka ba léegi ailier lay football sax da sooy xool Real suy football nii Rodrigo su aile droite lay départ mais moom du toog aile droite tax Rodrigo moom daanaka aile droite du position li Vinicius nekk beneen side moo tax muy football fii mais moom daanaka 10 lay ñëw donc Valverde mooy yéeg dem côté B donc Valverde su yéegee Bellingham moom dafa may instinct offensif moom naturellement moom day yéeg gisoo démb daanaka occasion yi mu créé yëpp moom daanaka 10 la doon football wala parfois sax da nga koy gis mu dem 9 Mbappé wàcc nekk si suuf comprendre léegi nag su fekkee da ngaa bëgg a bàyyi Tchouaméni moom kese nii soo tasee ak Atalanta day football nekkul équipe buy défendre comprendre Atalanta day football donc di nga am ay espace mais parfois dina xaw a metti si ñoom de su mu tasee ak équipe boo xam ne am na organisation défensive bu baax ça va être compliqué parce que man gëm naa ne moom Camavinga su fekkoon wér na 100% démb mooy football Rodrigo xaar mu def classement bi mu doon def daaw rek 4-3-1-2 Bellingham nekk ci ginnaaw Mbappé ak Vini. Vini bu dugaloon mooy jël homme de match de seulement que Bellingham dafa ñëw. Jude moo ko paas am na bu mu ko paas Jude mu dem ci kanamu gardien mu doon ci gardien Jude moo ko paas mais moo doon créé action yi aussi booy xool première mi-temps dem Vini moo gënoon a gis de parce que Vini tamit am na bal bu mu paas Bellingham contrôlé ko ni góol bu ñëw jàpp ko boobu aussi action de bii la woon Vini première mi-temps bi waaw loolu joueur Atalanta yi xamuñu woon ni ñuy def ak moom Bellingham moom bu ma moom bi footballam day gis mais bi imposé leneen loo xam ne doon na footballam moom mooy loolu moom joueur la moom. non Jude Ancelotti da ko doon forcer 5 nag da ko doon forcer rôle kii bi rôle cross bi da ko doon forcer. da ko doon forcer mais moom mënu def playmaker moom mënu def moo ka da doon yéeg rek. mënu ko de moom nay jël bal bi yéeg rek. loolu nañ ko bàyyi ci kaw rek kay. andi gëm naa ne suñu jëndee milieu wala Camavinga wër duñ fubalee nii de. non mais duñ jënd man damaa yaakaar ni moom xam nga Florentino Pérez moom day ñëw jël benn milieu terrain bu xaw a kii nii buy nar a jaayxal kon nu mu def daaw ak Joselu benn milieu terrain. voilà wax nga dëgg yow Joselu
ma ne wax nga dëgg yow Joselu tamit amatuñ attaquant bu mel ne Joselu de parfois da siy bari attaquant bu am non yow parfois match bi su seeree nii mënoo dugal benn Joselu moo la siy génne de ku mën bëgg ko am doole mën a téye bal ñoolu amatuñ ko non léegi soxlaatuñ loolu soxlaatuñ ko kay saa ñi ak Mbappé ñoom dañ koy teel a lijjanti léegi ñu nekk di parfois di nga nekk ci match boo xam ne parfois di nga nekk ci match boo xam ne day serré équipe bi mën défendre parfois benn centre mbëkk moo si génne ñaata yoon la si Joselu génne Real daaw contre Bayern su nekkoon ak Joselu Real du dem final. non man gis naa ne Jude moo géré bali kaw yi. Jude may gën a dugg Mbappé xaw a wàcc. genre action yooyu quoi action yi dernière minute yooyu Jude ci kaw ngay fekk aussi boo xool tamit Arda Güler woon je pense que ni mën na doon benn changement boo xam ne mën nay kii match quoi mën na def différence bu dee dinañ ko joué loo nag parce que am na ni muy demee tamit ñu abale ko wala ñu jaay ko mais Real moom sax Real moom au lieu may bàyyi fa seelu dem damay joxe Endrick laay joxe ma abale ko fenn mu jël expérience wala ma jënd benn attaquant bu kii bu mel ne Joselu wala ma téye Joselu rek ndax parfois genre attaquant yooyu da nga koy soxla quoi genre attaquant yooyu nga xam ne dinañ jàppale équipe bi yéeg ndax yor nañ physique bi mën nañoo défendre bal njool nañ am nañ doole mais yooyu attaquant yi nga yooyu yëpp même style la Rodrigo ni Vini di footballé lay footballé fii Vini ni Mbappé di footballé lay footballé Mbappé ni mook Brahim Diaz daanaka yëpp même style la attaquant ay Endrick Arda Güler amoo attaquant bu kii quoi benn Joselu comme genre boobu baaxoon na si de franchement man de loolu laa man de lu ma la wax rek man moom waa gëm ni li Real bii nii ma gis soxlawuñ benn attaquant boobu ndax saa yi ay attaquant yoo xam ne day daw rek ñu dañ koy teel a gérer duñ soxla nekk foofu na ni ba pare ñoom su leen neexee tamit dinañ gérer bal bi de genre am nañ technique bi di téye bal bi possession. waaw mais loolu imagine ngay football ak benn match yi par exemple Atalanta dem su ñëwoon défendre match bi yëpp nga yow nga parfois day am yenn match yoo xam ne noonu lay demee doo mën a dugal da ngay raté wala parfois match bi serré yow su desee 5 minutes doo dugal Joselu léegi yow soo tegee classement bi ñu teg dem mu des 5 minutes match bi serré kan ngay dugal amoo koo dugal ku la mën a lijjanti benn mbëkk wala benn bii bu salte wala benn bii à la Inzaghi. comprendre Jude Bellingham kese. waaw Jude Bellingham mën na ko mais Jude Bellingham ren dina tal leneen de lu dul ay dem di dugal comme ni mu doon daaw ren mooy créer jeu bi de. non ren mooy playmaker bi de baax na. Jude mos a doon playmaker Jude mënul playmaker du ko mos a doon loolu du loolu. Jude Jude moom la doon def. non démb di doon jël bal di porter bal di créer action mais du playmaker. moom na def lu simple rek balu bu ko téye bu mu yàgg ci moom parce que mënul loolu. en tout cas li nga wax moom affaire bu demoon ba tar nii seen côté gis naa ne Mbappé day xaw a wàcc remplacer Jude may gën a féete kaw xam nga di gérer ay maanaam moom mën na téye bal xam nga parce que Vini wala Rodrigo wala Mbappé aussi boo centré bal aussi boo xool moom joueur bu kii la quoi joueur physique la mën na gérer loolu mais. wàllum playmaker moom dañ koy jox keneen quoi moo xam Camavinga wala keneen Camavinga sax mën na gérer lool moom tane na ci ay Jude Valverde ñoom moom dañuy yéeg rek moom. léegi loo bëgg teg Jude wala Valverde si maa pour football loo Camavinga loo mënta nekk. Camavinga est-ce que du jël place Tchouaméni bu ñëwee loolu tamit débat la. mais kon kan mooy défendre. mais Camavinga mën na ñaari phase yëpp. mën na défendre mën na attaque. Camavinga daa complet. Camavinga mën na jël bal porté mën na ñëw. Ancelotti daa gëm Tchouaméni daa baax daa kii quoi daa. non xam nga Tchouaméni moom ab Casemiro bu ndaw la rek moom daa mun kii interrompre jeu adversaire yi loolu moom mun na ko mais Camavinga soo bëggee téye bal bi waaw déparé ci goal bi Camavinga loolu taay moom moo fi mën moo ci mën foofu ba pare techniquement tamit moom à part Modric ci midfield moom ci milieu terrain à part Modric moom moo ci gën a am technique de. Modric moom dina football mais Modric naru football lu bëri parce que Modric temps yi daa âgé Modric moom dina football comme deuxième mi-temps yooyu parfois mu départ mais
narul nekk titulaire de comme que nekkul woon titulaire daaw yaakaar mu nekk titulaire ren franchement mais bon. mais waaw à part ça leen xalaat ci yeneen équipe bi Atlético ak Barça. Barça Girona waroon a def bagage daaw. Barça dëkkandoo ya Barça monté gëm naa ne ren mooy dina gën a am résultat que daaw de parce que daaw daa xawoon jox avec Xavi jàppal bàyyi nangam ren moom yor nañ entraîneur boo xam ne moom daanaka gagné na lépp bépp trophée si boo mën a gagné Europe gagné na ko comprendre te tamit am na benn discipline boo xam ne Xavi xawoon naa des quoi Xavi teg saa ñu ne dàq nañ Xavi non Xavi day toog dàq nañ Xavi xam nga mooy loolu quoi mais ren moom gëm naa ne kii jënd nañ Dani Olmo est-ce que dina départ yaakaaruma ne dina départ parce que su Gavi wéree 100% Pedri wér Yamal wér nga am Rafinha am Lewandowski xanaa mu départ aile gauche. waaw loolu mun na ko. mais kon Gundogan day fubal day am day fubal. mais Dani Olmo tamit joueur la de. nekkul bi ngay teg baa de. mais yow da ngay naan Dani Olmo pour yow Dani Olmo moo man Gavi man Pedri man Gundogan. waxuma loolu de moom man dama ni moom mun na jouer ailier mun na jouer kii ailier gauche xam nga soo tegee Yamal benn côté teg Dani Olmo beneen côté bi. ci am dara. milieu bi koy teg. Gavi su wéree Pedri ak kii Gundogan kon De Jong du fubal. est-ce que man De Jong mooy joueur bi est-ce que De Jong mooy joueur boobu De Jong xam nga ñaata lañ koy fay par at 37 millions avant maanaam brut 37 millions lay laal par année de brut suñ ko daggee disons ay 20 millions moo koy dese. moo tax léegi sawaratu ci kenn leen gën a gis De Jong bu Ajax bi kenn leen ko gën a gis. non attends De Jong taxaw na de daa blessure bi ko yaakaar rek mais De Jong doon na jouer doon def c'est que moom du 6 quoi c'est que Barça bu fa Busquets jógee da nga waroon am 6 boo xam ni sentinelle la kooku mooy ñëw di gérer di def rôle Busquets mais loolu lañ amagul ñu koy imposer De Jong loolu du soo man na ko mais du soo en plus booy xool Barça instant yii nii ba léegi amaguñ 6 man loolu mooy sama problème te soxla woon nañ ailier droit Williams du ñëw Nico dafa mel ni ñëwatul. Nico Williams moom franchement nañu waxante dëgg Barça doyoo ko dara nañu waxante dëgg rek. Barça yow attaquant yi meilleur yëpp lu muy doy Nico Williams. déedéet saa ku mel ni Nico nag moom la Barça sax. non mais Barça am na yeneen problème yu gën a urgent ay Nico Williams nañu wax yow Barça amoo 6 say latéral kii day fubal tey kii fubal ginnaaw suba kii blessé nangam tamit Lewandowski am na 30 ñaata am na 34 wala 35 ans tamit war ngaa wut beneen plan B yaa ngi nii naan da ngay jaay Victor Roque Barça moom franchement am nga Yamal am nga Gavi am nga Pedri am nga Olmo bon su ko mënoon am sax baax na si mais tamit pour man am na yeneen yu mu war a jëkkali jënti kii te Nico Williams te Barça problème financier yi mu am yëpp mu jël 50 millions def ko si xaw ma 60 millions def ko si Olmo pour man de franchement am na yeneen yu mu gën a lijjanti que Nico Williams donc Nico Williams mën na fubal trop waaw mën na fubal trop euro bi gis nañ ni mu def mais pour man Barça am na yeneen problème yu gën a urgent Nico Williams ci sama opinion. c'est vrai que am na yeneen problème mais xalaatal ñu jëloon ko ñu teg fa Williams ak Yamal saa yi défenseur dinañ am problème de suñ doon def kon niñ def euro bi ñoom ñaar ba pare ñoom ñaar dañoo déggoo saa yi loolu tamit problème lay doon de. mais kon su fekkoon loolu kay kon doo jël Olmo. parce que xam nga rek Pedri suñu wéree dañuy fubal Gundogan day fubal yaa ngi nii wax De Jong moom kese moo si 6 équipe bi daanaka mooy loolu quoi te Barça tamit essay de Olmo ba léegi enregistré wu quoi ndax dañoo am problème financier ba léegi enregistré wuñu Olmo donc gëmuma sax ne dina fubal ci weekend bi nii te fa Ansu Fati ñëwaat na donc bon daa blessé ba léegi moom day blessé. non mais man daal su ma doon ñëw. moom day blessé rek. Rafinha tamit taxaw. gars yi def nañ erreur quoi Rafinha taxaw caam
su ma doon ñoom daal du ma jël Olmo man xaalis bi ñuy jël def ko ci Olmo dañ kaa waroon def ci William parce que profil Olmo booy xool presque daanaka Fermin Lopez presque daanaka ndiroo nañ ñoom ñaar te Olmo instant foo koy teg. wax nga dëgg yow Fermin Lopez waaye yow. Fermin Lopez ngeen di fàtte Fermin nga ni maam saison la nar a def te moom Olmo du ñoo ndiroo du ñuy fubale mi ngi ni olympique bi moo def différence bi te Olmo moom it daa bëri blessure moom doon na zone boo xam ni à chaque fois day am blessure. man daal li ma gisoon mooy ñu jël seen xaalis def ko ci Nico Williams mais Nico Williams moom instant presque daanaka saa léegi Yamal soxla woon Williams. Barça amul ay latéral déjà Barça amul ay latéral parce que kii dem na Cancelo dem na Balde nga fa am ak Koundé that's it. te Balde sax war nañ seetaat war nañ xoolaat ay mbiram ndax blessure yi on tamit blessure yi kay topp. neen xool ba xam ren dina ñëwaat am forme ndax moom Balde neex na ma trop daa ñëw ba pare lu ma ci neex moom daa ñëw rek samp imposé Balde moom latéral su imposé moom yaakaar naa dina bokk ci meilleur 5 latéral Europe de Balde moom jël moom su ko blessure yi yàqalul waaw comme naa ko de mais yéen foog ngeen ne Barça dañoo jëndaat jour Barça amul xaalis de te instant dañoo nekk di tabax stade moo tax sa xaalis yëpp ci stade ba la jëm mooy loolu. Barça su ma 60 millions ci Olmo mën na fubal trop 60 millions ci jour boo xam ne yaa ko formé pour mën a yàq xaalis la franchement. man de li ma gis de yaakaar naa ne Atlético mooy raw Barça ren. waaw wax nga dëgg Atlético taxaw na de. mais Atlético Morata moo doon dugal te dem na. mais yor nañ Alvarez léegi. saa Alvarez lañ. Alvarez bi xanaa Sorlos moom day dugal mais. Alvarez Sorlos day dugal mais Alvarez moo war a départ Alvarez saa yéen nee comprendre. Alvarez nekkul joueur bu lay dugalal ay 30 bi par saison quoi. li ko xoolal nekkoon mais Alvarez ak Agüero bu ndaw la moom mun na dugal 23 bi par saison 25 bi par saison. Alvarez nekkul joueur boo xam ne da lay assurer ay bii mën na fubal trop mais nekkul joueur bu lay assurer bii Sorlos da lay assurer ay bii mais comme que da ngaa perte Morata 20 bii moom da koy dugal wala 25. Sorlos nañ am. Espoir Sorlos def li Morata doon def rek mais yombul de am ak beneen attaquant bi ki Chelsea bëggoon jënd Nigérien bi. Omoro Dione. est-ce que taxaw na wala jotuma ko assurer de. am nañ Correa am nañ Joao Félix ñoom ñëpp ña nga fa de. Joao Félix ñu gën. waaw day ñëw Chelsea quand même. Joao Chelsea moom mën naa dem pour l'instant moom mi ngi Atlético. mais ñoom def nañ mercato bu baax de. dinañ Lenormand moom. défenseur la de. Vermeeren tamit mën na fubal mais bon. mais booy Sénégal bu nekk Barça loo leen wax ci moom défenseur bi Faye. toog wala pour mu dem. Mikhail Faye. am na beneen défenseur sénégalais tamit bu Barça jënd de. Mbacké Fall waaw. mais non Mikhail Faye dañ kaa war a prêter quoi Barcelone da kaa war a prêter comme ça mu am minutage ah kooku joueur la ba pare ñoom dañ see am espoir tamit Barça dañ see am espoir mais yaakaar mu am minutage bu bëri de. Cancelo dem na léegi moom xam nga day kii jeunes yi day bàyyi jeunes yi ñuy wane boppam peut-être mu am minutage de. man su ma doon dama fay jóge Barça mooy loolu. Barça ba carrière boo jigéewul ci Masia ba loolu de gars yi surtout boo doonee africain yi su ma doon dama fay jóge de wuti beneen équipe quoi boo xam ne soo fa. mais comme Cancelo daa dellu City nii. non loolu mënta nekk. Cancelo wër na nii ba dellu City nii ay waay baax na. du fa yàgg de moo Guardiola rek waaye du ko may dara bu dee day jaay reewantu rek dina xam ne am na ñu ko gën a reew de waaye Cancelo man dama comprendre défenseur wu mel ni moom mën na football trop macha allah
waaye ngeen nekk fii di rewantu ñu lay may ay millions ñu lay jox ay millions pour nga dem fubali ngeen nekk fii di rewantu waaye of course léegi dangay yàgg sa carrière nii ci dara. Cancelo kay mooy loolu jaar na moom équipe bu Europe yëpp football na fa fii la nekkoon Juve dem Inter dem Bayern ñëw dem mooy loolu mais bon yéen léegi bon Real daal moo mën gars yi moom franchement Real moom su gañewul Liga bi moom loolu délusion la si ñoom mais à part Real kan ngeen gis ne moo gën a taxaw Atlético wala Barça te kii tamit Girona tamit bon Girona jaay na ay joueurs nag Girona daanaka Dof bi ak Garcia ñaari joueurs yi gënoon taxaw ci seen kii jaay nañ ko donc Savinho dem na City Savinho tamit dem na City Girona kay ab Leicester la fi nar a maye kay affaire bi loolu ci soof quoi dem Champions League wàcc xanaa yow ngeen ñëw def nga ni maamu saison au lieu ngeen jéem a téye formé waat jëlaat yeneen joueurs yu baax de ñu ne jaay say meilleurs joueurs yi. Betis tamit daaw taxawoon na de xëy na bon jënduñu grand ay joueurs yu bëri mais bon daanaka même équipe bi la rek. waaw Betis xaw naa tane Real Sociedad jaay na Lenormand mais jënd nañ Sergio Gomez bu City. Sergio Gomez mën na football gisoo Jeux olympiques yi ngandi tournoi la def. mais ça dépend bu dee nen te Miguel Merino de ndax Miguel Merino mu Zubimendi daaw waaw ñoom ñaar ñoo teewoon seen milieu terrain bi mais Miguel Merino kii la de joueur la de waaw suñ ko téye moom xam naa ne peut-être ñu leen defaat ñeneen saison waaw. waaw donc Barça Atlético daal gëm naa ne nag non pour man Barça dina ko mettil tuuti ci Real. man loolu laa gis mais dina ko mettil quoi parce que léegi am nañ discipline ndax saa waay moom daa jóge Allemagne ñëw indi discipline bi mooy loolu. Barça dina def dara de xaw ma nag saison peut-être duñ jël championnat bi mais je crois que ni équipe lañ daal ba tey. non du yombee ci Real comme ni ko nit ñi fogee comme que Flick ak Simeone problème mooy daa dëgër bopp loolu kese mooy problème mais su bàyyi ne équipe bi football non nga gis Atlético bu def lu bëri mais bon on verra donc léegi nañ jàll ci Premier League bi ñu ngi doon wax ci City sànq bon City jaay na Alvarez mais jënd nañ Savinho moom mën na football trop Savinho daaw li mu def Espagne bon Savinho grand joueur la mais City seen problème mooy joueurs yi ñi ngi màggat joueurs yi ñi ngi jëm mag te tamit bon jaay nañ ñaari joueur jënd benn joueur Gomez ak Alvarez jënd Savinho mais daanaka je pense que dinañ def dinañ jënd beneen joueur bu cher ñëw teg parce que City moom du jaay kii 90 millions ba noppi toog di seetaan yaakaaruma ko de Rodrigo ñu doon wax sànq mën naa nekk mais bon City moom gëm naa ne moom soo moytu ñoom suñ perte championnat bi ñoom la neex maanaam suñ ñëwee nii amuñu nuñ koy waxatee amuñu motivation bi ñëw comme que année yëpp ñooy gagné championnat bi suñ ñëwee focus ne dañoo bëgg a gagné championnat bi yaakaaruma ne Angleterre am na ku leen mën a téye gagné championnat bi xanaa ñu ñëw ñàkk motivation comme que année yëpp ñoo koy jël mooy loolu. yow si la loo ci xalaat ak si yeneen équipe yi. si la Arsenal mooy jël championnat bi ba ma nga naan Arsenal du jël dara Arsenal du sax gis coupe bi. City daal laa gis yow looy classe waa Arsenal nii doo bàyyi waa Arsenal daaw dañoo ñàkk chance rek mais ñoo ko doon jël de. non Arsenal équipe la de weddiwuma lool Arsenal yor nañ équipe bu baax franchement mais man li may wax mooy genre ab neuf lañ soxla neuf bi dugal bii yu bari parce que Arsenal seen équipe taxaw na carrément mais à chaque fois rek ñu ngi am problème mu neuf te City yu ma gis man City waaw perte nañu Alvarez et tout mais genre Haaland bu blessé wul De Bruyne tamit mooy loolu ñàkk a blessé dina metti moom parce que De Bruyne mooy loolu ba xool âge na quoi ñu ngi si ay 32 ans xaw ma te instant yi mooy loolu
mais ñaar ñooñu rek pour man mën na def différence ak Guardiola yow yaa ngi wax motivation mais Guardiola boo doon coach boo xam ne nga day kanane di gën a mais Guardiola bi mooy dernière saison je pense. mais Guardiola du doyal Guardiola moom dafa doon coach boo xam ne chaque fois mu loolu day bëgg a gagné Guardiola fanatique la kooku coupe lu ko jaral daa yéeme de du ko bàyyi noonu gaay de mais gars yi gis ngeen City keroog ñëw bii football ak United ki mooy kii bi Community Shield bi ñëw laal leen ba jël coupe bi dem. waaw mi ngi noonu non mi ngi noonu yow gars ay boy lañ leen tegal ay boy rek football leen boy dañoo ay non Guardiola yow baax na Guardiola di football ak United di ko xeeb di teg ay boy jël coupe bi yóbbu. loolu moom di disrespectful no gars Guardiola moom disrespectful very disrespectful kay. daa ñëw tëgg leen mbéj kay benn saa kay dem yoonam jël coupe bi dem yoonam. mais naa la xamal leen nag United aussi équipe la United keroog joué nañ match bu leer Rashford moo te ñaari occasion yu rëy Rashford United mi ma gis de moom man awma confiance ci ñoom de franchement. non man am naa confiance United xaw ma nag mais De Ligt ñëw na de Ligt Mazraoui Lisandro Martinez waaw baax na seen équipe bi en tout cas équipe la ñu yor moom Amad Diallo aussi Amad Diallo joueur la de mais ñoo ñëpp mënoo leen tegandoo ndax Rashford su gisul dañ koy teg ndax mooy star bi comprendre Rashford su nekkoon maay coach bi si baa bi laa koy teg mais du ko teg si baa bi dama leer Rashford si baa bi du ko teg Ten Hag doxewul noonu de du doxal su gisul ni kii doxul day teg Garnacho côté bi teg Amad Diallo beneen côté bi saa mais Rashford daaw doxul te doon na football doxul saa daaw doxul te doon na football non mais daaw daa fekkoon ni saa ñoom dañoo bëri woon ay blessure dégg nga ba pare daa fekkoon ni Amad Diallo saa kii woon amuñu woon ñu ay ailier yu bëri say xool loolu tax waaw mais ren am nañ option quoi waaw United man moom gëm naa ne daal changé lu bëri quoi en fait parce que jël nañ quelques jours ok mais daanaka changé nañ propriétaire am na kii moo leen jënd nu mu tuddati sax mooy gaayan bi anglais moo jënd équipe bi donc changé nañ propriétaire xëy na soo am problème United mooy en fait ñi si kaw maanaam dirigeant yeeg propriétaire yeeg ñoo xamul fu ñuy taxaw loolu mooy seen problème bi mais dafa mel ni affaire yi commencé changé de. non affaire yi changé na yow. De Ligt Mazraoui ñaari heures 55 millions. United bu njëkkoon da la ñëw benn heure 100 millions. sans problème day sànni xaalis kay saa ba pare jox leen contrat booy di leen fay loolu kenn xamul. moo tax gars yi dañ ciy ñëw de duñ bëgg a dem seen yoon. ay ñoo ngi defaraat équipe bi booy xool Sancho sax dañ ko bëgg a abal pour defaraat seen. non Sancho moom daa jubóo la coach bi moo tax. non même Sancho li muy fayeeku daa bari sax Sancho même bu dul dara li muy fayeku daa bari instant ñoo ngi defaraat seen équipe bi ñii kafuñ de United. man moom United fii tooguma daal gis leen ñu football lu leer moom duma am confiance ci ñoom ok dama siy teg sama bët ma soog a xam ne ñi ngi ñëw sinon moom duma si jox benn prévision ne United fii lay dem wala lii lay gagné wala laa lay gagné ndax ñoom mooy loolu dañoo jaxasoo quoi te ñoom à part coach bi lañ bëggoon dàq ñu dem ba si yàgg ne dàqatuñ ko ma ne leen yéen Ten Hag baax na de Ten Hag daa amul ay joueur United yi franchement tànguñu nañu waxante dëgg United daaw soo doon xool yenn classement yi mu doon teg ngay gis ay Martial fii ngay gis ay McTominay fii ay mooy loolu quoi joueurs yi ay ñu fi la laale leen Maguire fii ci digg bi ñu laal la Rashford fee laal la Anthony fee muy wëndeelu rek mooy loolu quoi United joueurs yi ñoo manqué mais coach bi ay na de ndax coach bi moom gagné na ñaari trophée ci 2 ans ak United te Ajax tamit da doon gañ donc coach bi moom xëy na moom daa xaw a tàng rek xaw a tàng xool xaw a sadik coach bi daa sadik mais mën na donc mais yow si yow loo gis ci championnat anglais bi man championnat anglais li ma gis mooy non kii Arsenal moom am nañ équipe bu baax saa ren moom leer laa leen wax ne dem ba mu jeex xam nga daaw dina dem ba ci fin bootal ko mais ren moom di yomb ci kenn leer laa leen wax de. amul buteur boy. non mais c'est vrai que amuñu buteur mais léegi moom kii na mu tuddee sax
seen entraîneur bi yaa yaakaar ni seen entraîneur bakkanam ci boppam la ciy def bi yoon di yomb de di yomb moom leer laa ne mais si yow yaa ngi doon wax siite dañoo bëri ay kii gaa yaa ngi commencé màgget mais am na kii de am nañ ay joueurs yu nar a def ñu nar a tëj de yu def breakout ay Oscar Bob saa déjà final bi rek nga ni match la def Rico Lewis tamit day ñëw imposer ren ba pare am na ñeneen jeunes yi mën a kii ñoom bëri nañ ay jeunes yu mën a génne de mooy loolu Foden moom jaru may wax ay waxam ñëpp xam nañ ko te say xool yi Foden jour si la bien non moom je la de mais li mu bëgg wax championnat bi surprise man moom narul nekk sax surprise ndax déjà daaw def na nga ni amu championnat mais Aston Villa yaakaar naa ne Aston Villa moom dina perte non du ma ne waxuma ni dina jël championnat bi mais dina perte ñu bëri ndax déjà ñoom daaw def nañ championnat bu mën a ràññee te ren dañoo ñëw def ay transfert yu baax de jaay Moussa Diaby 50 millions yaa ma gën a xam jaay Douglas Luiz 42 millions. voilà Douglas Luiz bu dem yow loolu jaaxal yow loolu. mais non loolu du dara ci ñoom ndax ñoom am nañ milieu terrain yu baax déjà ba pare ren seen joueurs yi ñu jël tamit am nañ ay substitute am nañ bari de Chea benn joueur bu mën a téye milieu te mu Sarr dina jël temps pour mu def différence mais bu mën a téye milieu bi ba pare ñoom am nañ Amadou Onana ñoom remplacer Douglas Luiz Amadou Onana lañ ko remplacer sooy xool te Amadou Onana nekkul joueur bu ndaw Onana yàqkat la Douglas Luiz day non bul ne lool bul ne yàqkat la yàqkat la mooy genre kii la genre Tchouaméni la mais à part ça moom Onana moom déjà am na expérience ci Premier League déjà donc moom mën na ñëw def différence bu pare moom 22 ans rek la am Onana moom mën na améliorer te yaakaar naa ni sax dina améliorer ak entraîneur bi entraîneur bu gaaw la de mais yow Aston Villa yow léegi jeetul championnat kese de Aston Villa day jouer championnat di jouer Europe di jouer loolu yombul de mais moo taxit mën naa la transfert yi ñuy def moo tax ma ni la transfert yi ñuy def transfert yu baax Ross Barkley la ñëw jël ba pare ñëw jël Madsen bi nga xamante ni dem na ba final Champions League mu ñëw jël ko ay loolu du yomb de Samuel Ealing Junior tamit nekkul joueur bu ndaw moom tamit te yaakaar naa ni na gën a améliorer moom tamit Aston Villa yaakaar naa ni na def une grande saison te yaakaar naa ni Liverpool ak Chelsea ñooy nar a nekk déception yi quoi. du ma ne Chelsea moom ñëpp xam nañ ne déception la. Chelsea moom doo foon pour man. fu mu nekkoon rek foofu lay nekk. xam nañ ne déception lay doon loolu xoolal amit gars yi rek soo ko seetaanee rek yow comme da ngay comprendre déjà ne ñii naruñu fay def tous wax ñu bëri la ñu nar a ñëw indi fi 45 jours. su tey kii football bu su baakee football su tey Rhys James blessé na déjà donc Chelsea moom waxuma sax seeni wax ñoom. waaw yéen baax na yéen nga xeeb Chelsea de Chelsea. lan wuy ma yaa fi doon wax sànq Man United ñoom seen board bi seen dirigeant yi moo nekkoon problème même chose Chelsea ñu saa yi xamuñu fi ñuy taxaw loolu tax saa yi man yaakaar naa ne duñ def dara rek. mais Chelsea seen joueurs yi bari nañ de seen coach bi aussi boo xoolee imposé na boppam coach bi daa ñëw indi style de jeu boo xam ne moo loolu mi ngi koy imposé gars yi Pochettino daaw amutoon identité daaw ko Pochettino dañoo ñëw rek dox leen mbal bi paama def différence instant yi am nañ identité man seetaan naa Chelsea Inter Chelsea bii ma gis waaw baax na man non Chelsea la mais léegi championnat bi daa gën a mais léegi championnat bi daa gën a compétitif de sooy xool Newcastle tamit yaakaar naa ne dellu si waat. non Newcastle man tamit réytuma ko de ren. am na ñoom ba tey am nañ ay joueurs yu baax ah sooy xool.
daa kii quoi daa fees maanaam équipe yi baax daa ñoo fees bëri. mais xoolal West Ham tamit jër yi ñu jël ak West Ham tamit transfert rëytuma yi ko def. ndax mooy loolu ñoom chaque année dañuy disappoint ñoom dañuy ay délusion rek la ñuy def. saay Fulkrug moom du majeur kii la de bu mën a dugal la ba pare am nañ Paqueta saay day passe bal yi. mais Paqueta waruñu ko woon aj xawma pour affaire xawma lan affaire carton jaune yeeg yooyu waruñu ko woon suspendre wala. non dafay jouer est-ce que nekkul na ay four days xawma. dafay jouer saison bi dina ko jouer. man moom leer laa la wax de championnat bi moom du yomb te dina serré. waaw championnat bi na woon fa woon City moo ñu dominé Arsenal doon deuxième. su City ñëwaatee City pour man mooy favori moom mais du yomb si moom de. chaque année loolu ngeen wax chaque année loolu ngeen wax. mais 2 années yi mu passé yombul si moom last minute la koy gagné last few games. parce que Arsenal dernier match yi la koy gagné yombul parce si que moom. Arsenal amul 9. Arsenal fekk na 9 du gagné dara. instant jël nañu Calafiori ay na man soxlawul maanaam Calafiori ok ça va mais 9 lañu ko doon soxla kuy dugal buteur. man de am nañ Havertz am nañ Havertz. non mais ci la lu muy wax moom mooy numéro 9 vrai numéro 9 kon genre Fulkrug wala vrai numéro 9 leen soxla Arsenal ñoom bëgguñu numéro 9 ñoom nekkul ne mënuñu koo jënd dañ koo bëggul suñ ko bëggoon wut nañ ko bu yàgg ndax numéro 9 yaa ngi fii yaa ngi fi bëri fi Europe ñoom ñoo ko bëggul xam naa style nekkul style jeu Arteta quoi numéro 9 mais Arteta kay kon Guardiola la bëgg a jouer te soo bëgg a jouer kon Guardiola foo nga am numéro 9 kay moom dafay topp ndaw Guardiola sax Guardiola daf répliquer ko moo tax Guardiola moo ko formé waaye mel ne indi style boppam dafa yawaate waay léegi Liverpool nag loo leen gis jënduñ kenn de ñoom kese ñoo fi jëndul Europe laa lay tegal Liverpool kese amul sax prêt jënduñ kenn abbuñu kenn ñoom ñi nga fa loolu daal lañ ci changé looloo tax ma naan la peut-être ñu nekk déception nag mais genre man de du ma wax déception la ñuy doon Liverpool Liverpool na sama xel de Liverpool daanaka daaw ñoom tamit ñoom dañoo bàyyi ñoo nekkoon ci kaw championnat bi yëpp ñu bàyyi ba dernier match yi ñu sànni championnat bi ñoom tamit waaw loolu de Liverpool mais Liverpool foogoon naa ne Salah dina dem ci naar yi nag comme que daaw ji bëggoon nañ ko foogoon naa ne dina dem ne ren liñ ko bëggoon jox ci xaalis bari na de foogoon naa ne dina dem mais Liverpool sànq ba tey ñi ngi jéem a ñoom daa mel ne dañoo am nu ñu koy waxatee dañ leen a liggéey ci milieu terrain bu bëgg a dem Liverpool day yàqu milieu terrain bu bëgg a dem Liverpool day yàqu instant ñi ngi nii topp Zubimendi bu Real Sociedad topp nañ ko 1 mois di topp mu mujj ne leen ñëw ma instant mooy loolu il faut ñu wut plan B daaw tamit noonu lañ doon def de milieu terrain bu Liverpool bëgg a jënd Chelsea ñëw nangu ko mooy loolu ay ñoom Lavia ak ñoom seen mais avant boobu sax kii Calvin Phillips tamit ñu ngi ko doon topp 2 ans ci ginnaaw ñoom kay problème depuis bi ñu jaayee Fabinho kay problème milieu terrain lañ am. ba ci Bellingham sax bëggoon nañ Bellingham tamit dëgg Jude moom ak Tchouaméni ñu topp ko été bi yëpp Real Madrid ñëw foqati ko kay saa Liverpool daaw dañoo dem ba war gañ championnat bi seen attaquant yi di rate rek amuñu kuy dugal ñoo attaquant yi ku si dàq rate sa morom nga ne kii moo tax Salah day passe gars yi ba sonn moom mais après mooy loolu gars yi dañuy rate moo nga da nga gis ci terrain muy jooy rek. mais saison Mané nekkatu fa. saison bi pour yéen Darwin dina def différence wala. kan. Darwin est-ce que ne départ Darwin nag mën na fubal trop nag. problème bi mooy man la raté yi muy raté laa comprendre pourquoi quoi man damay toog di xalaat naa ne kii est-ce que raté yi muy raté est-ce que teyu ko parce que yenn yi parfois parce que moom parfois day raté benn bii bu yomb après mu dugal bii bu rëy nga naan non Darwin Núñez fii doo comprendre quoi même Diaz tamit raté rek lay def sooy xool man de yaakaaruma ni sax mu départ de yaakaar naa ni entraîneur bii nii bu bees bi Jota moo gënal kii moo gënal Jota saay Jota underrated moom yaakaar moom mu gënal Darwin Núñez de daa efficace quoi daa bëri blessure nag mais loolu problème
mais Gakpo ni mu doon football suñ ko tegee aile gauche comme Hollande su demee ñu koy teg aile gauche gisoo euro bi mu def Gakpo tamit soo moytuwul ren lay break out def saison break. man xam nga laa ko foog nag style de jeu club bi quoi moo ko arrangé wul woon. te kii nii ñëw léegi nii defe naa dina ko arrangé parce que kii day tebal football même yeneen joueurs yi sax McAllister Szoboszlai moo tax man la Liverpool bii ma gis du ma ne dinañ def saison bu rëy mais gëmm ne déception lay doon comme li Cissé wax parce que coach bii ñëw tamit style de jeu mu nar a indi dina arrangé ñu bari ci ñoom Curtis Jones aussi dina ko arrangé boo xool Klopp style de jeu bu mu yor milieu yi ay genre Wijnaldum lay soxla Henderson profil yooyu bu ñu fa jógee boo yi ñu indi boo yooyu maanaam dañoo mën a téye bal football te gis naa ni coach bii ñëw dina arrangé boo yooyu Darwin ak Luis Diaz aussi war na def différence quoi bi mooy doon 3e année war nañ mën a dugal ci def pour moom jënduñu joueur mais daanaka su joueuram yëpp nekkee ci forme moom gandi équipe la moom ndax xool milieu bi ay McAllister ay Endo ay ñoom su nekkoon moom noonu dinaa jënd meneen milieu gëm naa dinañ jënd meneen milieu sax mais ñoom moom taxaw nañ quoi Szoboszlai tamit su fekkee moom condition physique am mi ngi 100% tamit moom day téye milieu donc défense bi baax na latéral yi baax nañ attaquant yi moom mën nañoo rater mais Jota day dugal Gakpo su yeewoo su fubalee comme ni mu doon fubal Hollande moom tamit kii na Salah moom xam nañ ko donc léegi kan nga yaakaar ni moo war a jouer 6 man su nekkoon ma Endo laay teg parce que Endo moom dafa am jom dafa mën daw te day yàq jeu te leader la coach yu bëggul Endo koo fay teg kon ndax amul technique moom coach bi daa soxla 6 boo am technique moom la soxla koo fay teg kon ñoom daanaka moom Endo kese fay 6 di yaakaar naa ni Curtis Jones la fay teg de non Jones banul G6 Jones daa offensive ba mbokk pour G6 xanaa ñu jënd keneen teg ko fa essayé na ko ci kii de amical yi de essayé na ko 6 te amul yeneen option sooy xool waaw mais bon gëm naa dinañ jënd meneen milieu de suñ jëndee benn Zubimendi moom suñ ko jëndoon moom mooy G6 mais comme que léegi moom daanaka dem na moom on verra donc yéen kan ngeen gis ne mooy nekk surprise Angleterre ak kan ngeen gis ne mooy xaw a nekk délusion man kay wax naa waxal déception daal gis naa ni moom mi ngi ci Chelsea mais Chelsea moom jarul ko fi wax franchement non man à chaque fois ni même confiance ci Chelsea waaye non saison bii ma gis nii moom gis naa ni United ak Chelsea dinañ def dara Spurs laa yaakaar ne def déception quoi Spurs ci Spurs defe naa déception non Spurs yow gisoo mercato Spurs bi yow looy teg nii Solanke day dugal ñaata bii la dugal daal saay Spurs waroon naa jël keneen ku dul Solanke yow Solanke daaw à part ñaari nit ñoo ko ëppale bii di Solanke ala nag damay fàtte keneen ki Solanke ñoo ko ëppale bii Solanke euro bi sax woowuñ ko loolu rek mën na laa xamal lu bari Haaland ak Watkins kese ko ëpp bi Premier League déet yow ko xam ne moo jël 3e meilleur buteur daaw Premier League pour yow su ñëwee du kii mais yow en tant que anglais la moo tax woowoon ko ci euro bi bu fekkee noonu la aaye parce que ba pare 65 millions lañ ko jëndee loolu 65 millions moom jaru ko musu kaay cher na torop mais day dugal moom da koy def Spurs jël nañ Gray booy Leeds bi booy boobu football rek lay def boobu dafa mën a 45 millions 45 jar na ko seetaan ko bàyyil ba saison bi commencé joueur la mais te Chelsea maanaam Chelsea ak Tottenham daa kii dem na nu mu tuddati Højbjerg dem na te daanaka mooy loolu yeneen militaires yi à part Pape Matar Sarr Højbjerg on loan on loan mais tamit déwén du nekk anyway daan woon mais Spurs ba xool ëllëg kii bi war nañoo am joueur bu baax bëggoon nañu Pedro Neto bu jógee Chelsea daa leen jënd aussi côté boobu aussi sax lañu fa mais Timo Werner prolongé nañ kii bi loan bi non mais Tottenham soo bëggee dégg suñ boy Pape Matar Sarr moo war a samp
def différence. Waaw, Pape Matar Sarr comme mon quartier, tu vois. Moom moo war a stamp. Waaw, def différence. Waaw. daaw début saison bi doon na jouer lu rëy de mais après. waaw mook Bissouma doon nañ jouer lu rëy si digg terrain bi. non Tottenham li mu doon football daaw premier 3 mois yi. non Tottenham lu garaaw li mu doon football après blessure mooy loolu mais Tottenham gëm naa ne ren ji comme que Solanke ma nga daaw problème buteur lañ amoon ndax Richarlison tey mu dugal bu subaa doo xam lu muy football mooy loolu te su Solanke moom ma nga fa moom Tottenham mii moytu leen ko de pour man moom Tottenham mooy doon surprise. Tottenham ak kan. Tottenham Aston Villa moom du doon surprise ndax daaw top 4 la jël donc maybe West Ham mais West Ham tamit ñoom dañoo tam ay déception trop ñoom dañ leen décevoir carrément chaque année ñu commencé West Ham nangam sangam mais bon en tout cas dina metti daal championnat bu seede nga nar a gis ren. non waaw championnat bi laa la wax ma ne la kon nawoon fa woon rek City moo ñoo gagné ko yeneen équipe bi di compétir pour 2e position 3e 4e 5e amul sax waroon tëjoo. mais yow da ngay wax comme si que City daaw daa ñëw gagné championnat bi facilement City daaw championnat bi yëpp si ginnaaw la nekk. non mais City su ñëwee jëlaat ko 5 fois xool like imagine yi gars yi ñu naan ay France wala Bundesliga Farmer League waaye 5 fois in a row. non bi moom mooy championnat bi moom. 5 fois yi championnat dañuy tëj championnat bi. Premier League mooy Farmers League bi Premier League. mooy kay lay dem. waaw ñu wax ci sama équipe. ñoo loo leen gis le vrai Thuram si la Thuram bu aay bi xanaa ren dina def différence. man de Thuram bu ñëwoon Thuram bu xaw a waye di ñun ñu am Thuram bu aay bi. Thuram bu ñëwoon sama équipe de moom indil na ma kii championnat xaw ma ndax sa bés dina indil championnat. mais coach lañ abul woon léegi am nañ coach. saa waay Juve bii ma gis waaw baax na man de sama xel Juve bii foogoon naa taxaw nañu mais non am na lu des. dina jël temps non dina jël temps pour ni ñëw imposer dina jël temps de duñ ñëw rek nekk ci mënul nekk parce que Guardiola sax li muy imposer gars yi moo lool gars yi ñaata at lañ jóg Allegri te booy xool joueurs yu bëri jaay nañ leen indi ay joueurs yu bees te maanaam Juve dafa mel ni moo loolu sawruñu ci Chiesa jaay nañu Soulé yaa ngi dégg te indiwuñu ay remplaçant yu aay ba nii instant yi Kalou la ngeen jënd. non mais attends Juve joueurs yi baaxoon nañ de ñoom mës a baax soxla ñu ay achat yu bëri xam nga lañ soxla entraîneur bu mën teg bal football te Thiago Motta loolu lay def Allegri moom footballul moom lu muy def booy yu gënoon tàng jaay nga leen Iling dafa tàngoon bara xaw ma nan ci mais daaw loon jee man Juve ñim jaay kenn rek moom si metti mooy Soulé moom waruñu ko woon jaay man loolu moom jaay bon muuf nag kooku ayu non mais loolu yooyu yëpp ñoo ñëpp daaw ñu woon jee te Soulé dafa dañ koo abale mu dem def ngandi saison mu ñëw ñu jaay ko Soulé dañ koo abale mu dem def ngandi saison ñu waroon ko indiwaat mu fubal ñu jaay ko mu dem man loolu moom d'accord ma si mais à part ça moom parce que xam nga ni Chiesa aussi dañ ko bëgg a jaay non Chiesa moom mën naa dem parce que Chiesa liñ bëgg ñu fay ko duñ ko fa fay franchement mooy ko liñ bëgg ñu fay ko duñ ko fa fay. non man moom 9 millions net maanaam 20 millions la bëgg ñu fay ko non loolu c'est pas possible. non loolu mérito man moom saa yi man au début non naa Juve mën naa compétir ak Inter pour championnat mais Juve bi ma gis non des na. léegi kan mooy compétir ak Inter pour championnat bi. du ma wax Milan de peut-être Atalanta. Atalanta bi ñu gis démb. non mais Atalanta démb bi saa yi du équipe kii bi de du équipe type bi de. waaw mais da nga koy xool ci su nekkoon Atalanta daa naroon ñëw compétir pour championnat bi démb day ñëw sonal Real mais démb daa ñëw indi football nii tranquille nii ñu dugal ko après ñu dugalaat ko match bi jeex mooy loolu. non Atalanta boo xool ñaari bii yëpp par erreur la surtout deuxième bi Atalanta saa waaw baax na man daal xam naa ni daal Inter moom gëm naa ni daal Atalanta laa gis. Juve dinañ xool après ni muy demee rek. wala Napoli su Lukaku demee. Napoli su amee buteur nii
mais su Lukaku demee Osimhen day dem loolu ma wax. déggal CJ di rek Napoli fekk mercato bi jeexul doo mën a wax ci ñoom. Milan pour l'instant Milan moo taxawagul Inter. non Milan taxawul de Milan Juve ko gën taxaw maanaam duñ jëndaat yeneen joueurs quoi Napoli ba tey mi ngi ci ay phase mercato donc doo xam parce que xamoon ndax Osimhen day toog wala déet xamoon ndax Milan kan la jënd sax Pavlovic Real jëndagu ko de officiel gu non tey Fabrizio Romano confirmé na ko waa Fofana moom baax na moom mais ay Pavlovic ay Emerson Royal moom tojuñ Morata moom day dugal moom mën naa remplacer Giroud Morata day dugal de moom mën na koo waxal lu ne mais day dugal daaw dugal na 30 bi xaw ma Atlético wala 25 côté yooyu mais man jaaxaluma Milan moom jaaxaluma mais Inter moom mooy favori ndax daanaka même équipe bi dañ indiwaat te ñoo ko gagné woon daaw facilement facilement da si bon yow Inter daaw biñ ne février biñ fa tolloon gagné na championnat bi de non Juve mi ngi woon ci ginnaaw Juve daa jekk sa rek ba xamoon nañ ne gagné championnat bi daaw TJ waxal ak si la bokk Juve ñëpp xamoon nañ ne du fi def dara non yéen an lay gër ngeen bañoon rek mais Juve benn instant moo doon deuxième te soriwul woon Inter mais Inter à part Taremi nga foog ne du nangu place Thuram yow Taremi baax na de waaw yow non Taremi xaar non mënu ko nangu parce que Thuram ak kii ñooy comment Taremi joueur la de mais defe naa deuxième mi-temps lay dugg quoi mais Juve moom amuñu woon problème joueur yu baax dañ ko masam xamoo ne Juve joueur yu baax yi mu am moo tax mu xaw a sonal Inter ba ay côté février yooyu mais su nekkoon coaching kese Juve doo ko sax gis côté Inter mais joueur yi baax donc comme que ren entraîneur bi baax na on verra CJ loo gis yow am nga confiance ci Juve wala non man kon ni nga wax sànq rek man yaakaar naa ne na jël temps quoi ndax da nga am entraîneur bu bees bu pare jël na ay joueurs yu bees bëgg indi beneen style tamit xam nga day jël temps moom loolu moom nekkul lu yomb pour nga dugal ko ci joueurs yi ba pare am naa confiance ñu def bu baax mais yaakaaruma nañ sori quoi dama yaakaar ni ci commencement bi Juve dina am quelques difficultés mais après suñ commencé déggoo moom ndax gis naa quelques highlights ñoom ñi bëgg a jouer ute naag ñu doon jouer ak Allegri quoi tout ça donc yaakaar naa ni avec le temps dinañ gis beneen façon Juve waaw mais comme ni ñu ko waxee rek Inter moom ren amul benn équipe bu ko mën a téye Inter moom day ñëw jëlaat yéen wax waxi Napoli mais Napoli ñoom amuñ sax attaquant pour l'instant day xool Osimhen gis nga match bi passé moom woowuñu ko sax ndax booleguñ ko ci équipe bi su Lukaku ñëwee tamit yaakaaruma Lukaku def dara ñoom ay Buongiorno lañ jël ay Spinazzola dañoo waa Roma jënd na Soulé jënd na doom xanaa Roma moo mun a jéem a def dara mais ñoom amuñu expérience loolu affaire bi ay daa bëri ay jeunes donc yaakaaruma mun na def dara mais yaakaaruma tamit Roma daaw biñ jëndee De Rossi ba fin championnat bi ñoo nekkoon ci kaw de daanaka soo xoolee point yi ñu am ci période boobu kese daanaka ñoom Inter ñoom kay transfert yu baax leen def ndax jël nañ attaquant bu baax Dovbyk moom attaquant la moom kenn mënu kaa wéddi ñëpp gis nañ ko Soulé tamit loolu tamit metti na ma lu mu jugee Juve nii suñ ko prêté woon sax ma ni waaw mais nañ kaa jaay nii loolu moom metti na jël Angelino tamit moom amul consistent like Angelino mun na nekk ci flanc bi moom tamit aay na ne remplaçant Spinazzola mun nañ jéem a def dara mais ba tey de yaakaar naa ni Inter moom amul équipe bu ko mën a tee ndax Inter seen façon jeu déggoo nañ ba pare bokk na ci meilleur club like fa style de jeu ñi jeu ci Europe
man moom mun naa leen teg top 5 ni ah Inter boy yow kañ nga fi nekk fan si Inter non mais man football man damay seetaan football loolu affaire man yow moom waxi supporter yow moom waxi fan ngay wax man supporter bu ma fi waxi supporter de man supporter ma dem damay seetaan man moom bisu il faut être cohérent aussi like Inter ni ñuy see xoolal daaw dem egg final Champions League ba pare ñëw jël kii bi championnat bi jël coupe bi aussi dañëw defal ko nice mais bon Allemagne nag loo leen wax ci Allemagne tamit coach bu beesu Bayern bi compagnie tamit pour yéen Bayern est-ce que seen mercato bi daa mel ne ñoom Olise lañ fi jënd de à part Olise kan lañ fi jënd Olise Palhinha Ito Olise Palhinha Ito mais Bayern moom problème ñoom chaque jour ñooy am Allemagne ñooy am meilleur effectif bi quoi mais wax ji mooy baxam est-ce que coach boo xam ne daaw moo jël avant Ndaare la jël wala avant Ndaare Angleterre voilà coach bu jël Ndaare Angleterre ñu ñëw jox ko club boo xam ne daaw dafa nekkoon ci ay difficultés mu def première saison blanche après 12 ans xawma 13 ans la jëluñ benn coupe est-ce que moom mooy nekk différence bi pour ñu dellu au sommet loolu mooy man ci sama gis-gis gëm naa ni Bayern dina def dara déwén man gëm naa ni Bayern dina def dara déwén gëm naa ni dinañ gagné dara championnat bi bon am nañ koo xam ne dina la mën a kiiw ak ñoom mi Bayern Leverkusen dina may teg ñoom mais Olise de Nganiseur Leverkusen moom daanaka Ngani Mamiseur Olise moom bu ñëwee ba gis Olise bu ñëwee ba samp ba gis dinañ gis Bayern bu yéeme ak Palhinha mais Olise ak Sané mënuñoo football ndoore daanaka même Sané moo laal banc bi yow it Sané du laal banc Sané gisatul moom mooy laal banc Sané xanaa xamoo ne moo compagnie ñoo bokkoon équipe fee City waaw compagnie daal di jënti loolu compagnie complexe wul de non yaakaar mo te Sané daaw mën nga koo wax lu ne mais Sané daaw à part Kane daanaka mën nga ne mooy nekkoon meilleur joueur Bayern na jamais daaw première partie saison Musiala foo bàyyi Musiala waaw Musiala ak Kane à part Musiala ak Kane non Kimmich Sané daaw xam nga diggante septembre ba daanaka janvier da doon dugal rek non après la xaw a fay ci fin bi noonu waaw waaye nañ waxati dëgg mais Bundesliga sama opinion Bundesliga moo gën a neex que Premier League ren ndax déjà non vraiment léegi gën na compétitif mais wuy ma non déglu fii ma wax la kii Dortmund day ñëwaat léegi compétitif na Bayern mi ngi fi Leipzig tamit day ñëw Leipzig tamit xam nga dañ jël nañ Xavi Simons ñoo Leipzig taay dina def bagage donc moom fa la nekkoon doonaka ma Xavi Simons moom fa la nekkoon non ren moom ne compétitif Olmo dem na de Angelino dem na Olmo dem na mais loolu wañu dara ndax jël nañ ñeneen boy yu ndaw xam nga ñii moom Leipzig li ñuy def mais jël boy yu ndaw yi di leen former am nañ ay boy yu ndaw yu intéressant yaa ngi gën a xam donc yaakaar naa ni Bundesliga dina compétitif quoi. non pour man Dortmund mooy ñëw ren imposé wu comme que moom chaque année day ñàkk jom day dem ba fin bi di xaw a wéy di sànni championnat bi ren am nañ Gross am nañ Couto am nañ Guirassy am nañ Anton donc donte Füllkrug dem na mais Guirassy daaw moo ëppale bi Füllkrug foofu te Guirassy instant yi kii na te moom Allemagne miin na championnat Allemagne mooy lu Gross daaw Brighton moo nekkoon un des meilleurs milieux de terrain en Angleterre Gross donc. moo gën ci ñoom de. pour man Leverkusen ni mu def daaw mënu koo defaat loolu c'est impossible Leverkusen mënu ñëw dominer comme ça. mais Dortmund aussi dafa changer coach de. mais da changer coach mais daanaka coach bee dem daanaka. amul expérience amul expérience mais moom doon na football Dortmund Sahin doon na football Dortmund te xam na joueur yi te tamit coach bee tamit problème am mooy day dem ba moment décisif yi la doon décevoir quoi moment décisif day dem ba moment boo xam ne
essay comme niñ defoon daaw ji nga xam ne last match gagné championnat wala ren dem ba final Ligue des Champions donte Real moo ko mën sax mais première mi-temps amoon nañu ay occasion yu bëri xam nga. mais loolu quoi. li ma neex ci ñoom mooy def nañ championnat te jaay ñu seen meilleur joueur yi quoi donc yaakaar naa ñu defaat kon du ma ne dinañ defaat kon li ñu def daaw mais yaakaar naa ne nekk ci kaw mais gisuma leen ñu jël ay joueurs yu intéressant yooyu xaw ma nag. xanaa Serigne Sabi Alonso def li doon def daaw rek Garcia from Girona. Serigne Sabi Alonso bi su ñëwee last minute chaque minute dernière minute di dugal rek comme ni ñu doon def daaw rek. ñoom tamit rek comme Real Madrid rek dañoo dem Serigne Côte d'Ivoire yi xam naa wala ñu dugg beneen kay laal Serigne yi rek xam naa loolu la ñuy def ba. Stuttgart tamit Stuttgart bon jël nañ Undaf mais perte nañ ay jours daaw ñu jëloon deuxième. ñoom nee na jaay seen joueurs yu baax yëpp ñoom moom ñu def lu baax. Undaf confirmé nañ ko. mais Undaf sooy xool lu mu doon joué ndax Girassi lu mu fa nekkoon de looloo tax mu doon joué ñoom mais yaakaaroon woon na defaat. non gëm naa ne nag Leverkusen moom gëwuma mu jëlaat ko gëm naa ne Dortmund moo koy jël wala Bayern rek comme d'habitude loolu bon après nag il faut ñu xool quelques matchs pour xool mais Allemagne sax des na am na temps parce que commencé wul semaine bi mais France nag par contre France day commencé te France France moom xam naa gars yi dinañ ñaan ñii lu tax ñu ñuy wax ay waxu France mais France comme que amatul star léegi mais daanaka je pense que entre Paris Saint-Germain ak kii lay doon Paris Saint-Germain ak Marseille parce que Marseille jël nañ coach bu baax jënd nañ ay joueurs donte ñaari sénégalais yi nga xam ne amoon nañ ko fa dem nañ mais am nañ Greenwood am nañ Wahi am nañ Koné bu Watford donc équipe bu baax la moom mais Marseille c'est problème mooy suñ commencé perdre supporters yi commencé yàq équipe bi nag di kaas Marseille moom yow yàgg ñàkk jom yàgg ñu def ko dem yow championnat français ci boppam sax dañu warul ta wax ci boppam yaay ñoo xam ne lii jarul sax ay débat comme Paris moom day ñëw defaat kon mais Paris amatul star waaw ne si lañ fi jënd ak ay défenseur ak gardien daanaka Mbappé dem na remplacer wuñu ko doon nañ wax xaw ma déggoon naa ne dañoo bëgg soit ñu jëlaat Xavi Simons soit ñu jënd Leao jënduñu kenn donc je pense que pour la première fois nag ren nag France day neex maanaam championnat bu compétitif quoi yoo xam ne ay équipe yu bari ñooy nekk ci kaw. Lyon tamit taxaw na de. waa Lyon tamit jënd na joueur yu baax Lyon tamit équipe la te Lyon léegi dañoo am coach ndax daaw gis ngeen Lyon da doon waaj a wàcc mais après biñ changé coach dañ commencé kii quoi. ak Monaco biñ changé coach. Camara jënd nañu Lamine Camara. Star boy Lamine. non Monaco yaa ngi soog a ñëw nag wax nga dëgg. le Star boy yi fa. non France ren day neex beneen Sénégalais bi. donc xam naa ne ñu bëri na du ko seetaan parce que bon France la mais non France day neex. on va voir dina leer yàggatul. à part 5 championnat yu yii nii yeneen championnat moo leen xaw a intéressé bon man moom dinaa bàyyi xel ci waa Turquie quoi ndax Mourinho aussi tamit Arabie Saoudite bon donte joueurs yi fa dem daaw demuñu fa ren bokkul niveau joueur mais ba tey Neymar ma nga fa Ronaldo ma nga fa Portugal c'est intéressant aussi comme que ñoom c'est compétitif quoi nekkul même équipe moo koy jël chaque jour te daaw Sporting moo ko jël ama Porto ama Benfica donc c'est intéressant ak fan Hollande bon plus ou moins rek c'est ça. loo ci wax championnat arabe bi loo ci wax ak Turquie bi. mu ngi Saudi mi ngi si naar yi 1 milliard yi ñu bëgg a jox Vinicius suñu la ko joxoon ni nga dem de. ba du ma sax hésité. kon Vinicius daa war a dem kon.
non attends mais football dafa doy waar quoi tey jii mën ngaa yeew am blessure boo xam ne mooy loolu boo ñëwaatee doo mën a compétir man daal maanaam li kii defoon Tevez ak Oscar xam nga boo jugee si yenn réew yi mooy loolu bu ñu ñëwee proposé yenn xaalis yi xam nga da nga am ay nit ñoo xam dañuy maanaam tey jii nii da nga leen war a gérer wala mën a dimbali moom da nga leen dimbali quoi dem fa am fa benn ñaari at ñëwaat du yàqal dara Vinicius boo xool 24 ans la am xaw ma 23 ans xale bu ndaw la su ma doon moom damay dem def fa samay 2 ans def xaalis bari ñëw Europe na continuer du ko yàqal dara quand même parce que football léegi dafa doy waar Kimpembe ngi nii ba mu blessé ba léegi mënul retourner Paris dafa doon. waaw mais star bu toll ne bi bu fekkee benn joueur simple ngay wax ok mais star bu toll ne Vinicius pour yow dina xalaat bi star la de mais genre tamit pourquoi pas tey jii nii xaalis la de 1 billion 1 billion in 5 years maanaam ñaata 200 million a year mooy li ñuy fay Ronaldo rek daanaka 200 millions par année te foofu amul impôt lépp sa xaalis la te Vinicius sax brésilien la européen donc moom du ñàkk ni am na ñoo xam ne dañuy am na ñu muy dimbali quoi ci ay famille man de sama nekkoon maay moom du ma dem franchement parce que star bu toll ne moom déjà yenn opportunité ay sponsor wala ay xama ay opportunité financière yi mi am Europe du ko mën a am su demee foofu donc non attends xaalis la rek mais attends su fekkee yow da nga perte plateforme internationale wala ñëpp nekk si championnat yi gën a baax nekk Real Madrid dem pour loolu moom su nekkoon am na 30 ans damay dem mais heure bi moom teel na man de su ma doon place am naa dem sama ñaari at ñëwaat continuer mel ni dara xewul 200 millions 400 millions nga gagné ko nii xaalis boo xam ne amul impôt en tant que brésilien bu amee 30 ans presque mooy loolu mais joueur tamit nekkul noonu rek ngay xalaatee de ndax soo demee benn niveau daa am fooy xalaatee genre yow lu tax ngay football nekkul ni xaalis kase ngay football am na ñoo xamante ni ñoom trophée yi ñoo leen intéressé gagné ñoom daal loolu rek moo leen intéressé wala compétition xam nga genre joueur mun na ñëw kon genre Oscar yi mun a football trop saa yi moom Oscar su nekkoon Europe est-ce que Chelsea du fi gagné ñaari Champions League waaye xale bu ndaw ñu dem topp xaalis ça dépend ci nit ñi aussi mais yaakaar naa ni Vinicius moom tal na leneen lu lay xaalis mais Vini tey jii nii fekkee Ballon d'Or bi day ñëw mu jël ko lan moo koy manqué Europe jël na lépp booba mais yenn saa yi nii sooy xool Real Madrid ku fa ëppal ay trophée yenn saa yi nii Modric la mi 26 trophée xaw ma même moom su bëggee egg ci kaw a kaw ñu lay takkale ak ay Pelé ak ñoom seen non saa Vini moom yaakaar ma ñu mos ko takkale Pelé man exemple rek laay joxe mais xam naa ne moom loolu mënul nekk moom ci Vinicius mais sooy xool moom 24 ans la am moom dese na lu bëri ci football moom am na temps pour xalaat loolu mun na jee yeneen 10 ans soo ko xalaat dem ay Arabie Saoudite wala Amérique ba pare football day évolué daa gaaw évolué lañ saa nii doo xam lan may xew daan fii ak 5 ans doo mun a xam loolu affaire bi. man daal li ma xam mooy bii ni Real la nekk bii ni am na blessure bu muy am bu garaaw boo xam ni carrière mën na see yàqu Florentino Perez da koy tayle léegi Florentino moom businessman la. football léegi dafa yéeme quoi. boo xam ne ba am blessure. waaw kon xam naa li moo nekkoon suñ premier épisode ñu ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine incha allah pour deuxième épisode bi ñu leen di laaj ngeen aimé ko partager ngeen dem abonné wu suñuy page yëpp podcast bi dina disponible ci plateforme yëpp waaw ngeen dem follow ñu Instagram TikTok YouTube everywhere su ko defee xam naa see you next week incha allah.